mbokk internet yi ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen nekk aussi di bàyyi seeni ay commentaires. xibaar yi dañ koy tàmbalee attaquant Jaraaf bi nga xam ne mooy Souleymane Cissé jàpp leen moom mooy terminer saison bi nag meilleur buteur voilà comme ni nga ko fësalee ginnaaw gi ndam bi nga xam ne jox nañ leen ko ci Mbour Petite Côte jàpp leen moom kon am na fukki biir Mbaye Jacques bi nga xam ne depuis voilà mois de février dafa kitti woon moom mu bàyyi fi woon 8 bi waaye ñu desandi ci Mbaye Jacques Ndiaye moom mais bi nga xam ne fësaluma ko woon waaye moom moo dugal. bii nga xam ne dina may club boobu ba ñu yëg ci lii nga xam ne mooy Ligue 1 polonaise bi ek nag ginnaaw bañ toogee fanweeri at kon doomu Daaru Salaam boobee wane na boppam ancien joueur bu Tëngéej bi. ñu wéyale xibaar kii nga xam ne mooy Emerson Ndengue moo leen fàttaliku daana doxal foofa ca Casa Sport waaye nag Jaraaf moo ko jënd ci saison bi mu wane boppam saison bu exceptionnelle rien à dire moom nag dafay rejoindre yéen ci ay naataangoom foofee ca Soudan ak club bi nga xam ne mooy Al Hilal Omdurman kon muy yër terrain boobee voilà paraphrasé na nag benn contrat bu ñeenti kat kon ñu souhaité ko bonne chance et que moom kat recrue boobee li ko waral mooy que dafa ñëw ci club boobee di Al Hilal doole leen ci jowante yu kaaf yi. ñu bàyyi foot local bi àddu ci lii nga xam ne mooy Europe bi ñu mën cee jàpp yenn ci résultat kon jàpp leen pays biir mooy Suisse mooy mujjee jaar ci kaw Hongrie ñetti bal ci benn ek kii nga xam mooy joueur bu Liverpool bi nga xam mooy Dominique Szoboszlai âgé de 23 ans kon moom moo doonoon capitaine ek sax ci noonee moom mooy doon le plus jeune capitaine de l'histoire des championnats européens bu fekkee ci ñaareelu waxtu bi choc bi am ñu bëri doon nañ ko xaar kon Espagne mooy mujj jaar ci kaw Croatie ñetti bal ci dara avec un motif bi kenn xàmmeewu ko ñu mujj kaa togloo moom sax ñëwoon na ci versaire muy waxtaanal ko ci Mani Nacho ak kookee di Carvajal waaye nag côté de la Roja Morata moo njëkk lakk jaak à la 28e minute une passe laser passe lumineuse te kookee di Ruiz et que moom sax mooy dugg ñaareelu bii bi action individuelle à 32e Carvajal lakk jaak à la 46e minute kon défenseur merengue boobu jàpp leen bii kat mooy première biwam ci carrière am avec la sélection espagnole. ginnaaw gi jowante boobee kii nga xam ne mooy Ruiz joueur bu Paris Saint-Germain boobee moom lañ tabu joueur bi ci gën a xarañ kon kat Espagne mooy leader ci groupe B bi nga xam ne mooy poule de la mort comme niñ ko fësalee waaye ñu àddu ci kenn mooy Lamine Yamal bi nga xam ne voilà mu am 16 ans 338 jours kon moom mooy doon le plus jeune joueur bi nga xam ne de tous les temps mu figuré à l'Euro ñu titularisé ko. Alvaro Morata ñi ngi fësal ginnaaw gi biwam boobee kon moom mooy nekk 3e meilleur buteur de l'histoire de l'Euro avec 7 buts ki dàq dugal sax dur mooy Cristiano Ronaldo avec 14 buts deuxième di Michel Platini 9 buts et que ñi nga am nañ 7 bi mën nañ ci nemmeeku ci Mané Morata Griezmann ak Shearer comme niñ ko fësalee ci kayitu xibaar yi waaye nag Europe bi jeexagul mën na lakkaat yaaxi bu baax a baax ñoom bu ñuy sànni seen hymne national dañ ci demee Pastef italien yi et que sax voilà ñi nga xam ñoo ne accompagne mooy tout tànk yooyu sax xawoon nañ jombi tuuti ndax ñoom kat voilà ils sentent à cœur seen hymne national boobee ñu mën a leen kenn mu teelee Albanie jaar fa kookee di Barzagli à la 22e seconde ci jeu et que nag loolee mooy doon bii bi gën a gaaw ci taarixu Euro vraiment nag y a des records yéen ñu koy battre vraiment kon Euro mi ni mu tàmbalee nii mucc na yëpp waaye italien na voilà il fallait compter sur leur réaction ñu kat remontada comme ni ko fësalee Bastoni 11e Barella à la 17e minute. kon Espagne ak Italie ñooy diriger seen poule boobee ku ci nekk am nga 3 points jowante ñu ndar ko wéyale ci dimanche bi ci groupe D bi nag Pologne mooy laale ak Pays-Bas à partir de 16h Slovénie contre Danemark et que ñu jeexale ko 19h Serbie contre Angleterre. et que xibaar bu tiis bi foofee ci Monténégro la xewee seen portier bu yoo ci Matija Sarkic moom kat voilà nag dafa ñàkk bakkanam moom mi ngi doon am ñaar fukki at ak juróom benn bu fekkee Argentine bi nga xam ne jeexal nañ seen wàccaay pour jëm ci li nga xam mooy Copa bi am na jeudi prochain la war a tàmbali comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar yi Argentine moo daan Guatemala ñeenti bal ci benn naam ñoom lañ njëkkoon dugal ñu xam ba seeni camp kii nga xam ne mooy Messi mu amal doublé et que amal passe décisive kon rien à dire ci noonee Messi dugal na 108 bi avec voilà nag les albicelestes comme lañ leen di dëppale kon jàpp leen bu baax ci noonee kii nga xam ne mooy seen coach su moom fësal na li nga xam ne mooy listam bi ñoo war a doxal ci jowante yooyu ñu mën cee nemmeeku nag absence bu Angel Correa Balerdi wala boog Barco de même que joueur bu AS Roma bi nga xam ne mooy Dybala comme niñ ko fësalee ci kayitu xibaar yi. bu fekkee Brésil nag mën naa ne coow juddu na fa ndax kii nga xam ne mooy Ronaldinho moom kat mi ngi xas génération bi nga actuellement ñi ngi foofee di doxal
mu ne kat du xool benn yoon match bu waa Brésil ci li nga mooy Copa América et que sax du célébrer seen benn victoire bi dinañ ko am vraiment am na lu ko metti lool kat voilà mu gis football brésilien actuellement ni mel ni jàpp leen bu baax booy seetaan seen ay match doo comprendre voilà lan lay doon mu ne kat voilà équipe bi kat moo gën a bon ci dernières années yi nga xam ne Brésil am na ko ci ay joueurs kon moom kat xas boobee la leen jëmalee mën naa ne ñenn ñi jàpp nañ voilà di leen bëgg a motiver waaye li leer ba leer xalab na leen critiqué la leen bu baax a baax waaye yenn ci ay joueurs rafetlu ñu kàddu yooyee de même que yenn ci fans brésilien yi kon kii nga mooy Rafinha mu ne déclaration bu Ronaldinho boobee jàpp leen xamul ndax conseil la wala lu mënti doon waaye nag li leer ba leer mooy que moom doon na ñaan bi yëg yi nga xam ne mooy Vinicius Junior voilà nag mu gàntal ko voilà nag muy rey jàpp leen bu baax moom mi nga xam ne mooy joueur bu Barcelone boobee mi ngi jibal ci ay kàddu mu ne nag am na lu ko bett lool kat kii nga xam ne mooy Ronaldinho bu jibal lu ni mel ba tax na kat kàddum yooyee d'accord ci benn yoon et que moom mbir may Rafinha voilà mi ngi àddu ci coow li nga ne mën naa ne Kylian Mbappé dong de moom moo ko fi indi ndax jàpp ne Europe boobee ñoo gën a màgg ci compétition yi nga xam ñu ko organiser sa rofa romb lii nga xam ne mooy coupe du monde mu ne lim mën a wax nag mooy que moom mbir mooy Kylian Mbappé ñàkk na li nga mooy final bi weesu contre équipe sud-américaine lenn dong lay sàkk ci ñoom mooy que kat ñu ñëw foofee seen continent boobu ñu doxal ci li nga mooy qualification yi bu boobaa kat mën nañ juger seen niveau xarañteef. ñu desandi ci coow yooyee waaye cette fois-ci foofee ca Nigéria ginnaaw kat bañ tàqalikoo ak seen coach boobee bi Finidi George jàpp leen bu baax moom kat voilà nag bam doon tekkee ndomba tànkam ca ministère ba dafa jibal ay kàddu mu ne kat yéen ci jour yi nga am nañ dayoo lu ci mel ni Osimhen ñoom kat voilà daneen daan woo waaye kat duñu ñëw ndax mu ne respecté wuñu benn yoon pays boobee ndax voilà bu ñu amoon respect saa yi bu leen convoqué dinañ ñëw waaye foog ñu ut gànt nag kii nga xam mooy Osimhen nag mu dee benn direct ci ay réseau mu xalab ko bu baax mu ne kat du ko joxoti benn cër ci kaw àdduna ndax kat kàddu yooyee mu yëkkati kat dara dëggu ci ndax moom nee na voilà doon na jokkoo ak moom ek sax ginnaaw gi ba mu amee gaañu foofee ca Italie seen jon bi ñu amal compte laitier moom moo jël téléphone am voilà jox ko docteur boobee voilà ñu jokkoo ci ay kàddu mu ne kat kookee di Osimhen du mën a ñëw waaye kii nga xam ne mooy Finidi nee na gëmul loolee ba tax na kat kii nga xam ne mooy Osimhen mer na lool comme niñ ko fësale waaye lim fësal mooy que kookee di Finidi mënu ko jaxaseel ak pays boobee ndax li nga xam ne mooy seen moyen boobu saay ko bu ko porté kat day dem ba jeex comme ni mu koy defee foofee ca Napoli kon coow loolee desandi ko toppandi. Atlético Madrid dañu rejeté benn offre bu waa West Ham de prix de 35 millions d'euros pour ñu signer ku ñaan Samu Omorodiom bi nga xam ne jàpp leen benn espagnol la naam waaye am nay origine nigériane kon bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano moom sax dañ ko abale woon foofee ci Alaves bu fekkee Everton moom kat fekk ji na club bu ci mani Tottenham Aston Villa de même que les Hammers yi yem ñooy West Ham bu ko defee ñu mën a jënd kii nga xam ne mooy Tammy Abraham bi nga xam ne maa ngay doxal foofii ci AS Roma buñ soxandikoo ci Mail Sport Time Sport mu ne Aston Villa aussi ut nañuy xibaar ci ndaw Belge bi nga xam ne fii la juddoo ci Colobane muy Amadou Onana joueur bu Everton boobee kon loolee des naka toppandi Brighton léegi lépp yee mën a annoncé nañ ne seen technicien allemand biir mooy Fabian Hurzele kon moom mooy doon seen entraîneur mu remplacer ko kii di désert bi xarit na fa nag contrat bu ñetti at Marca mu ne Liverpool kat devancé na raw na lool Barça ci dossier bu Dani Olmo bien ma ngay doxal foofee ci Leipzig bu ko defee ñu mën ko dalal ek Chelsea nag amal na déggoo ak kuñ naan Michael Olise voilà nag ak entourage am comme nuñ ko fësalee ek nag ñaari pàcc yëpp mën na amal nañ déggoo lu ci des nag mooy ñu amal déggoo clubam boobee di Crystal Palace Team Talk moo fësal xibaar boobee benn jeune talent la bu iwoo ci Taya Subulu yooyu jàpp leen bu baax moom kan ma ngay doxal ci Chelsea nag ci foofee lañ ko formé ci catégorie yi ndaw yi ek nag moom bi nga xam ne sax voilà doxal na ci U17 yi nga xam ne wala boog U17 yam ñoo remporté li nga mooy seen ab coupe ci catégorie yooyee kon jàpp leen bu baax Chelsea kat da koy mujj garder ek Arsenal nag mi ngi poursuivre ailier Atletico Bilbao biir mooy Nico Williams clause am ñu xayma ko ci 42 millions de livres sterling ek milieu de terrain d'Arsenal biir mooy Thomas Partey noppee naa utali foofee ci Arabie Saoudite voilà am na fulu nag dem uti koppar ESPN moo fa sa xibaar boobe ginnaaw gi ba mu quitté foofee ci Arsenal. ñu wéy la xibaar yi wax as la foofee ci Italie li gën a fës seen ay xibaar mooy que AS Roma kat jege nañ lool amal déggoo kuñ naan
Bouba Sangaré de Levante bi nga xam ne atum 2007 dongu de moom la juddu kon voilà buñ mayul kat dina utili ci Italie. Luka Jovic léegi bu jàppale dafay desandi foofee ci AC de Milan pour la saison prochaine ndax ñaari pàcc yooyee amoon nañ déggoo buñ sukkandikoo ci Moreto. Atalanta léegi lépp yemb na levé nañ option d'achat bu 26 millions d'euros ci doomu belge benn mooy Charles Cattelari jàppaleen bu baax nag AC de Milan ñoo leen ko abaloon waaye wane na fa boppam ñu levé clause boobee comme ni nga ko xaatimee woon waaye nag bés buñ ko jaayee kat les rossoneri yi dinañ ci am seen part. ci Allemagne la défenseur prometteur bi wane na boppam foofee ca Bayer Leverkusen mu yoo ci Jonathan Tah moom kat amul benn mbébét naan dafay signé foofee ca Bayern na balaa du bëgg-bëggam nag loolee lañ fësal ci été bi waaye nag bés bu doxalee foofee ca Bayer Leverkusen xaatimul contrat kon moom dina fa boo gratuitement ndax atum 2025 voilà le contrat am war a jeex buñ sukkandikoo ci Pérez-Gol ak kon Bayer Leverkusen voilà ñu ngi ne si pexe xool ba xam niñ koy jaay wala ñu prolongé ko et que Bayern Munich moomee noppee nañ proposé un nouveau contrat seen milieu de terrain bi nga xam ne mooy Pavlovic bi nga ne malheureusement dafa uute li nga mooy Euro bi avec la Mannschaft gaañu moo ko waral waaye un jeune prometteur boobee nag daan ko xaatimal contrat bu fekkee déggu na ci ay kàddu ba juin 2029 Bild moo fësal xibaar boobee. Bayern Munich nag bëggoon na lool défenseur uruguayen bi nga ne mooy Ronald Araujo ndax def na ñaari offre en janvier. tegoon nañ lu mat 70 millions d'euros plus 20 bi nga maxuus la Barça gàntal leen ñu yokkaat offre boobu ñu teg 80 millions d'euros plus 10 si Barça toujours ne voilà du ci dal et que jàpp leen bu baax kon ñaari offre yooyee kat le club catalan boobee rejeté comme ni ñu ko fësalee ci noonee nag il n'est plus actualité ñu koy dalal buñ soxandikoo ci Mundo Deportivo ndax bàyyi na dara nañ seen recrue bu njëkk ci wàllum défenseur bu yoo ci Ito le défenseur japonais bi daan na doxal ci Stuttgart. Pape Daouda Diong bi mi ngi féete ses 18 ans kon léegi lépp yem na dina mën a utali nag foofee ci Europe comme ni nga xamee mooy que Europe ñoom boo nekkee ndaw boo amul 18 ans mënoo fa signé benn club ci noonu dina utali foofee ci Strasbourg comme ni nga xamee Boulou & Co ñoom moom ñoo investi seen koppar ci club français boobee kon mën naa ne benn la waaye nag contrat bu juróomi at la fa xaatim nag waaye nag à tout moment bu foo nee boppam mën na utali foofee ci Chelsea loolee lañ koy ñaanal ndax Angleterre quoi qu'on dise foofee voilà c'est le sommet du football ci championnat yi waaye clubam biir mooy Académie Darou Salam encaissé nañ lu mat 700 millions d'euros kat ci transfert boobee kon xam ngeen ne football dooy caaxin investissement bu mag a mag la kon ci noonee nag voilà suñu fédération nañ def le tout bu fekkee li nga mooy mondial yu catégorie ndaw yi nañuy participer ndax moom dafa wane woon boppam nag comme ni nga waxee foofee ci Indonésie ci noonu il a tapé dans les des recruteurs ñu dalal ko. mu amee woon li nga xam ne mooy rupture totale des tendons rotuliens ci zone doigt bi en décembre 2020 seen match bi ñoo amal ci benn derby foofee ci Salonique kon loolee mooy tax Moussa Wagué nag dund na saison yu metti lool kon doon na amoon nag benn entretien ak télé bi mooy 7TV ci noonu ratalal doigt bu Arnautosis Famagustu jàpp leen bu baax mu ne nag vraiment nag période yooyee nag. dundee nag lu metti ndax balaa doon na xeexkat bu blessure boobee bu ko defee mu ñëwaat ci joonte ek ci forme bi nga xamee ek boo leen fàttaliku gaañu boobee mi ngi ko doon fësal mu ne voilà nag da doon bëgg sauver bal boobee malheureusement voilà nag mu koñe lii nga xam ne mooy poto bi après li nga xam ne moo ci xew voilà ñu évacuer ko ek dem na sax ba mënul woon dox kon voilà ak ay béykat dong sax la doon doxee voilà nag dund na lu metti lool ek yàggoon na comme ni mu ko fësalee ci ay kàddoom ek ndax dem na ba benn moment sax mu bëggoon arrêter waaye avec la motivation de ses proches loolee gën ko voilà ñaax mu wéyle lii nga xam ne mooy football actuellement nag mi ngi doxal wala boog doxal na saison bu lëmb avec 29 matchs foofee ci championnat supérieur bi ak club boobee di Famagustu. ñu jeexale xibaar bi Wolverhampton nag voilà ñi ngi relancer seen intérêt pour Boulaye Dia club boobee proposé na 7 millions d'euros à Salernitana bi nga xam ne voilà dafa refuser offre bu ni mel ndax club italien boobee nee na ñi ngi laaj prix de 12 millions d'euros club bu ci mel ne Lazio tegoon na 10 millions d'euros waaye kenn mooy Boulaye Dia moo ne du ci daal bëggu fa dem moom sax bu fekkee nee na préféré na honorer contrat bi nga xam ne moo ko lëkkale club boobee bu ko defee mu quitté fa gratuitement waaye li leer ba leer mooy que Wolverhampton bàyyeeku ñu buñ soxandikoo ci kayitu xibaar bi kon xibaar boobee des Sénégal toppandi gaañ yemal fa fay xibaar di leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.